ndigalul sëriñ Moustapha Mbacke Mohamed xalifa sëriñ Mbacke Soxna Lo kilifteefu sëriñ Cheikh Dia xalifa sëriñ Abdou Dia sëriñ Abibou Dia moom sëriñ Moustapha Mbacke Mohamed ànd ak waa daayiratu Mafatihul Bichri soppey sëriñ Abibou Dia njiitu sëriñ Modou Fati Xëri An ak sëriñ Khadim Cissé taalibe yi ak membar yi di leen fàttali màggalug Daaru Xuddus bis ba sunu borom tànnee dëkkaale Khadim Rasoul 1927 ci njaareem Cheikh Mamadou Moustapha al Karim andi ko ci dëkkam bu tedd bi di Touba wooteel ko màggal gi talaata fukki fan ak juróom ci weeru juillet 2025 Touba Daaru Xuddus kër sëriñ Abdou Dia njàngoom alquranul karim waa daaray sëriñ Adama Sow rahmatullahi alayhi 14h julli bernde bu ñu jullee timis julli gee joxe bernde ya sëriñ Moustapha Diop Cheikh Khoudialay mooy def conférence bu mag ba dund ak jaar-jaari Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Mamadou Moustapha al Karim ak sëriñ Abdou Dia àggale guddi ga ak njàngoom xasida sëriñ Bamba Dior Ndiaye ba ñu noddu fajar teewaayu jullit yi ak taalibe yi dëkkandoo yi sëriñ Abibou Dia mi ngi ñaanal sëriñam soppeem sëriñ Moustapha Mbacke Mohamed sunu borom yokk fanam ak wéram ba mu àggale ay mébétam te nu ànd ko ak moom barke Cheikh Mamadou Moustapha al Karim bis ba sëriñ Bamba waajee ngir fanaani këram ñaar fukki guddi ci weeru tam xarit ca la dem rango nga nee li boromam ay ngërëm ak i yiw rasulullah di ko teeroog sax ba yépp taxaw guddi ga Cheikh Moustapha ne aji gëm du ca dem tàggoo ki bàkkaar ñu faj ajoom ya far ko gërëm guddi ga Cheikh Moustapha ne ku ko xam du nelaw ku ko dundal am ngërëm am barke cër yu ñu naw la qualité fait la différence